fay fi bor Maam Jaara Buso Mor Mbàkke ma dige woon way soxna Jaara ci méppum at te muy waru gara fay fi bor Maam Jaara Sëriñ Mor Mbàkke ma dige woon way soxna Jaara ci méppum at te muy waru gara fay fi bor Maam Jaara Buso Mor Mbàkke ma dige woon way soxna Jaara méppum at te muy waru gara fay fi bor Maam Jaara Sëriñ Mor Mbàkke ma dige woon way soxna Jaara ci méppum at te muy waru gara ndax gor ca wax ja Jaara Buso jug delloo njukkal sama maam ci tëgg ak way Jaara Buso delloo njukkal dafa wara fay fi bor Maam Jaara Sëriñ Mor Mbàkke ma dige woon way soxna Jaara ci méppum at te muy waru gara ndax gor ca wax ja Jaara Buso jug delloo njukkal sama maam ci tëgg ak way Jaara Buso delloo njukkal dafa wara fay fi bor Maam Jaara Sëriñ Mor Mbàkke ma dige woon way soxna Jaara Muntaxa méppum at te muy waru gara moo tax noom Maam Jaara Buso moo tax nu xam li nu xam moo tax nu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokk yi nga xam ne ñoo baaxoo di seetaan seen télé bu mag bi nga xam ne mooy Ndiobène TV xam ngeen ne booba léegi ñu ngi topp màggal gi nga xam ne mooy màggalu Soxna Jaara xam ngeen jóge nañ ci wàññi waaye ñu ñëw fi nga xam ne fi la téere bi yàlla bi nekk muy alquranul karim te alquranul karim buñ ko defee rek xam ngeen ne Soxna Jaara am na ci part bu mat sëkk ñu jàkkaaroog jàmbaar joo xam ne nag wax dëgg yàlla mën nañ ci wax lu bëree bari danañu wax ñaati kaamil leen fi jàng danañu wax diggante tamit Maam Jaara ak alquran ñu koy wax jëmmi sëñ Maxtaar Diop moom sëñ Naar Omar Diop xam ngeen ne tout tànki sëñ Omar yëpp ñu ngi dajaloo ci kër sëñ Omar gi di jàng téere bu tedd bi nga xam ne mooy alquranul karim sëñ Maxtaar ñoo ngi lay nuyu di laaj rek Maam Jaara nan la meloon ak alquran ak ñaata kaamil ngeen fi jàng bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وآله وصحبه سوي التقوى والعدة وأصحابه بطن وعودة السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk jullit yi jàkkaaru jëmm ji ak ñi dégg kàddu gi ci biir réew ak bitim réew yéen waa Ndiobène TV ñu ngi leen nuyu baax te di leen ziar ci bis bu màgg bii nga xam ne mooy bis bu Soxna Jaara fii ci kër Sëñ Omar Diop macha allah ñu ko gis mbooloo mi ak taar bi xam ne Sëñ Omar kat Sëñ Omar fàttewu ko ci Sëñ Tuubaa fàttewu ko ci dara ku ne xam na ne loolu moo waxoon yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam wax ko ne ko yaa xaadimal muxtaari laa tansa saxbahu fa man yansahum fal mathul muxattaw loolu tamit moo feeñ ci mag ñi àndoon ak Serigne Touba rek nga xam ne barab bu màgg bii nga xam ne fii la soxna su baax si tëdd mbooleem koo xam ne mag la woon mu ànd ak sëriñ bi ak njabootam a ngi fi di dundal bis bi waaye loolu nag waxi sëriñ bi la ndax sëriñ bi moo waxoon ne ku liggéeyal soxna su tedd si fay yu bari ngay am moom jëmm ji tedd ja dana la fay waaye soxna si dana la fay te soxna si ku ne xam ne ñëmul bor dafa am fay ku gis nii dëkk bi soree ak nii mu mel ci mbooloo xam ne soxna su baax si ko doon fàggu moom kat la sëriñ bi waxoon ne mat na ndey ku ne waaye nag bis bi moom li jëpp doole ñu yëgaat bu baax a baax ki nga xam ne moo nu fi dajalee muy fàttali ko ci jëm jukko yu sell yooyu nga xam ne moom laa liggéeyaloon ku baax ki ndax ñu baax ñu mel ni sëriñ bi ji képp ku jaar ci moom feeñ jamono kooku kat war nañoo am lu baree bari luñ jàng ci moom soxna si nag jar na soxna yëpp bàyyiwaat xel jëmmam ju tedd joojee nga xam ne xëy na at yi bëriwul ci saahir waaye nag dund na fi dund ay at ay siècle yu bare
ndax ku wax ne soxna si fanweeri at ak ñett rek la fi dund te mokkal na ci alxuraan ci biir fanweeri at ak ñett yi tarbiyewu fi ba am fi lim fa war a am lépp ba noppi am fi ngërëmal borom këram am fi njaboot gu barkeel loolu da nga naan xajul ci ak dund sax xajul ci dunduk téeméer at bay xaj ci dunduk fanweeri at ak ñett waaye nag yittee moo ko may ak pësteef kon soxna yi màggal si ak góor yàlla yëpp war nañoo bàyyi xel bu baax a baax xam ne soxna su baax si nga xam ne moo liggéey bu rëy bii moom li nga xam ne moom la njëkk am mooy yitte war nañoo jànge ci moom yitte ju kawe ndax ku ne xam ne na barab bii yàlla def na ne ñu denc ko fi moom sax dëkku fi woon ndigale ko fi indi woon ndax ku ne xam na ne Sëñ Mor Anta Sali moom la boor yi indi woon fii am na ñu naan Maba Jaxu sax moo bi muy xare ba ñëw fii ànd ak Sëñ Mor Anta Sali ngir xaadi bi mu doonoon di àtte nekk ak moom ci la ko sëriñ bi indaale fii nag coono yu métti dal ko fi ba yàlla dogal na ne mu wàcc fi ab liggéey ñu denc ko fi ndax bi mu fi ñëw ku ne xam ne wax nañ ne dafa doxe Xuru Mbàkke ba fii coono boobu sax am na ñu ne moo ko yóbbu waaye loolu tamit ñu xamee ci ne soxna su dégg ndigalal borom këram kon soxna yëpp war nañoo bàyyi xel bu baax a baax soxna si nii màggal si ak di ko roy xam ne bokk na ci jikko yu sell yi ñu war a gën a royee soxna Jaara muy dégg sa ndigalal borom kër te yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam wax na ne bépp jigéen boo xam ne dafa ñàkk a topp ndigalal borom këram kooku du gis sax xetuk aljanna ba cay dugg te loolu hadis la kon war nañoo bàyyi xel bu baax a baax xam ne soxna si kat dafa déggoon ndigalal borom këram moo ko may li mu am waaye képp ku bëgg a rey soxna Jaara it war ngaa góorgóorlu jàng muñ ndax soxna si ku ne xam na ne dundam gépp dund ko ci ay bànneex ci ay coono rek la ko dund waaye nag yàlla fay na ko fayin woo xam ne ku ne xam ne ni sëriñ bi fi soxna si di ñëw fukki at la am keroog Cheikh Ibrahima Faty fii la gënee àdduna wax nañ ne bis boobee la moo doon bisub xare ba keroog Sëñ Mor Anta Sali daa jël soxna si ak soxna Faty sa ànd ak ñoom yóbbu leen Paoskoto fii ca Gàmbi fa lañ tudde Cheikh Ibrahima Faty te loolu te ba nii tamit wax nañ ne dañoo dox sax ba àgg te loolu maanaam dégg ndigalal seen i borom kër moo leen ko mayoon kon te it ku ne xam ne soxna si bi mu fii ñëw boobu dëkk bi melut nii dëkk bu metti la woon li ciy firnde ji rek mooy wax nañ ne sëñ bi ginnaaw bi fi soxna si tëddee war na jóge maanaam Bawal ñëw fii di seet si soxna si di ko siyaare si wax nañ ne keroog bi mu ñëwee ba Saalum fas bi mu yoroon fa la fas wa daanoo faatu ba magi Saalum ya takkalaat ko aw fas mu indiwaat ko ba agsi fii te yitte yu kawe la jànkonteel kon nag bés bi moom liñ ci wax rek mooy ñi ne mbooloo mépp war nañu cee jànge xam ne kat soxna sii nga xam ne moom liggéey bu rëy bii kat la Sëñ Tuubaa waxoon ne mën na ndey ku ne keroog ba mu ko fekkee ci ñaari guddi Ndakaaru yooyee la sëñ Moussa Ka waxoon ne keroog gis na foofa soxna Jaara mu di ko ñaax te di ko dolli daara te booba sax soxna si wàcc na liggéey ba am at yu bëree bëri kon nag bés bi kenn du ko def te jiitaloo ci alxuraan ndax soxna si dundam gépp alxuraan la woon moo tax it wax dëgg yàlla daari kaamil yi nga xam ne mooy daari Sëñ Omar yi jàng nañ fi juróom-ñaari kaamil lay taay la ko bis bi jox ko sëriñ bi addiya ak soxna si tedd si fasaale ci tamit sunu kilifa ya nga xam ne ñoo ñu liggéey bii ba mu agsi fii muy borom bis bi nga xam ne moom lañ ko jagleeloon dem Sëriñ Saliou Diop nga xam ne moom lañ jagleeloon bisub bi démb bi lay taay la ko bisub tay bii kon ñi ngi ñaan bu baax a baax yàlla na yàlla yokk seeni leer te mbooleem ñi nga xam ne ñoo leen fi wutu yàlla yàggal leen fi di siyaare baax sunu kilifa gu baax gi nga xam ne mooy Serigne Malick mi fi toogaayu Serigne Omar yàlla na ko fi yàlla yàggal guddal fanam di siyaare baax waa daayira Maam Jaara te di leen ñaan ak seen taxawaay rafet na lool wax dëgg yàlla taaralaat nañ kër Serigne Omar gi bu baax a baax waaye nag wa bi haadihi falyatanafasil mutanafisun wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf sëñ Maxtaar xam ngeen ne kaddu yu am solo moom la fi yëkkati kaddu yoo xam ne kaddu yu am njariñ la wax na diggante Soxna Jaara coono yi nga xam ne daj na ko avant muy ñëw Poroxaan ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di ñaan yàlla suñu borom dëggalal kaddu yi seen bi nga xam ne mooy Ndiobène TV tamit ñu ngi ñaan suñu borom yokk ko wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.